lan la koy doyee réew moo xam ne nit ñi bu ñu añee duñu reer amuñu fuñ dëkk ndaw ñi amuñu xëy ngay liggéey lu benn avion ci juróom-benn fukki milliards loo koy doyee. Askan Wi TV. loo koy doyee fanweeri ministre ak juróom-ñeent 39 ministres yoo xam ne ministre plein lañ ñoom ñëpp ay ministre portefeuille lañ loo leen di doyee fanweeri ministre ak juróom-ñeent kenn ku nekk di fay ay millions ñu di la jox carburant jox la oto jox la logement di la fayal courant jox la ligne téléphonique lu ñu defar réew mi bañ jël alal réew mi yemale ko ci ñoom. fanweeri ministre yoo xam ne ay ministre conseil lañ nga xam ne tey jii boo demee palais de la république da nga fa fekk juróom-benn fukki ministre ak juróom-ñeent yoo xam ne kenn ku ci nekk ay millions ngay fayu salaire lu ñu defar réew mi. mbokk yi réew mu mel ni Sénégal réew mu sonne ni réew mi ana nan la ko nit di jiitee di jënd benn oto boo xam ne da nga koy dawal ci biir réew mi nga jënd ko 1 milliard loo koy doyee. mbokk yi réew mu ñàkk ni réew mi ñu créé fi ay institution conseil économique social et environnemental bi nga xam ne amul lu mu jariñ réew bi membre yee ci nekk amuñ lu mu jariñ réew mi tey jii juróom-ñett fukki membre ña ngi ci biir conseil économique social et environnemental membre ba ca gën a yées lu muy fayu téeméeri junni la ak juróom-benn fukk bokkute oto bañ koy jox ak carburant bañ koy jox. ana lu ñu defar réew mi bañ jël àllu réew mi yemale ko ci ñoom tey jii coono yi askan wi dund jafe-jafe yi askan wi dund métti yi ñuy dund ak borom kër yi nga xam ne ñu ngi ci biir mbënn mi tey lépp yorin bu metti moo ko teg réew mi. ki jiite conseil économique social et environnemental tey jii juróom-ñeenti millions lañ koy fay par weer bokkut ak oto ba bokkut ak carburant ba bokkut ak logement ba ana lu mu defar réew mi bañ koy fay juróom-ñeenti millions. tey jii juróom-ñetti milliards lañ koy voteel at mu nekk juróom-ñetti milliards fonds politique am yoo xam ne duñ la laaj foo koy def lu la neex nga ca def juróom-ñetti milliards lañ koy voteel at mu nekk. ak li réew mi di dund ci ay coono ndaw ñi amuñ lu liggéey ngay jël ay milliards di ko jox ay nit ñoo xam ne dafa lu ñu réew mi dara mbokk yi dafa lu ñu réew mi dara. bi ci des mooy ACCT muy Haut Conseil bi nga xam ne tey jii téeméeri membre ak juróom fukk ña nga ca 150 membres boo xam ne mbokk yi membre ba ca gën a néew lu muy fayu 1.500.000 lay fay. Askan Wi TV. ka ci gën a bari lu muy fayu 2 millions lay fayu. téeméeri membre ak juróom fukk boo ko teg oto yi leen di jox ak logement yi leen di jox yaa ngi jël nit ñoo xam ne defaruñ réew mi dara nga di leen jox ay logement askan wala faloon démb ak bërki démb tey ñu ngi ci biirum ndox ca la ñuy añi ca la ñuy reer ca la ñuy yewr ca la ñuy fanaan subhanallah nañu ragal yàlla ci yorin bi. ACCT bii bay wax tey jii juróom-ñetti milliards lañ koy votel budget ci at mu nekk jox ko njiit li boo ko yor lu ko neex la ja def juróom-ñetti milliards ci réew moo xam ne ndaw yi amuñ xëy juróom-ñeenti millions lay fayu moom mi nga xam ne moo jiitu au conseil bi ana lu mu defar réew mi bañ koy fay juróom-ñeenti millions ca jamono boobu ndaw ñaa ngi ci mbedd yi di taxawal amuñ lu ñu def. mbokk yi Fudayl ibn Iyaad benn sufiyanke la woon bu ragal yàlla koo xam ne gisul woon lu dul yàlla yëgutoon ku dul yàlla. ndax bokk yi yàlla kum fees ci yow du yëg ku dul moom Fudaylu dafa ñëw ci pale bi fekk buur bi mu toog ci gàngunaay ga dag ya wër ko ñay defar naan yi di defar naan yi di indi ñay defar ñam yi di defar ñam yi di indi muy yónnee nit ñi di dukki dama ko ñëw Fudaylu ñëw ba ci wetam mu ne ko gàngunaay gii nga toog bisa ngi ñëw boo xam ne danañ la wàcce ci gàngunaay gii nga toog sàng la ba nga set takk say loxo say tànk sàngelu juróom-ñaari mètre perkal yóbbu la ca sëg ya cortège bi la daa topp dag yi conseil yi mbooloo yi yépp fii la ñuy yem ci palais bi nga dem dëkk ci sa paxum bàmmeel mennum yow condum ñii la waroon amul ci kenn koo xam ne dana lu wettali alali askan wi nga yor di ko saax-saaxee ak di ko foye askan wi di dund ay coono ak i mettit bisa ngi ñëw boo xam ne sa borom dana la yóbbu ci biir jahannama tëj la fa ñii ngay jàpp da leen tëj kaso ndax da nga leen mere wala neexuñ la bisa ngi ñëw boo xam ne sa borom dana la jàpp tëj li ci biir jahannama te kenn du la fa génne. Askan Wi TV. buur bi dal di jooy ba yëkkat ci gàngunaay gi mu toogoon am kenn ci dag yi ku ñëw
jàpp ci mbaggam ne ko Fudaylu jàmmalal buur bi yaa ngi nii waar ko ba mu simboo ay ronqañam jàmmal ko mu ne ko yéen day buurub adduna bu dem sawara ëllëg yéen a ko fa yóbbu ndax da ngeen di nekk ak buur yi adduna yi du ngeen leen wax dëgg du ngeen leen labiré du ngeen leen yedd ngeen bàyyi leen di leen jay naan leen seen liggéeyu ndey la seenu jàng la seenu xereñ la seen man-man la ngir ñu di leen jox ci seen koom mañ yor ngeen bàyyi leen ñuy tumuraankeel askan wi di fitnaal askan wi di teg askan wi ay jafe-jafe ñëpp di dund ay jafe-jafe yéen ngeen nekk di dund ay xéewal buuru adduna bu dem sawara yéen a ko fi yóbbu dee leen wax buur yi dëgg mbokk yi boroom xam-xam noonu la war a mel yéen ñi nga xam ne yéen a ñu jiite ragal leen yàlla ci jiit yor gi ngeen yor réew mi askan wi sonn nañ lool askan wi sonn nañ lool boo demee ci marché bi amut lu fa yokkuwut boo demee ci bitig yi amut lu fa yokkuwut la nga xorom ba ci xorom ma nga xam ne jàpp nañ ne mooy la gënoon a yomb ak njëg ndax boo amee dërëm mbaa ñaar dërëm am ko tey jii xorom moomee sax boo demee ci marché bi dañ ko yokk te lépp suñu njiite ñu ko teg ndax dañoo jël alal réew mi yemale ko ci seen bopp yemale ko ci seeni xarit yemale ko ci seeni am di jàmm askan wa leen faloon démb ak barki démb doon leen sonnal di leen guddil di leen bëccëgal ñoom ñëpp tey ñi ngi dund ak toroxtaange ak i coona subhanallah nañu ragal yàlla ci yorin wi te ñu xam ne yëf yi yëmut fii ci àdduna ñoom ñii ñu jiite ñëpp ak ñi leen fi jiitu ëllëg yowmal xiyaam kenn ku ci nekk da nga teew ci kanam yàlla diir bi nga jiite woon réew mi sa borom dana ko audité ak yow wallahi bépp jéego boo xam ne doxoon nga ko ngir jalgate àqi askan wa sa borom dana ko àtte ak yow te bu ca punir yeyee dana la punir bu ca duma yeyee dana la duma nañu ragal yàlla bu baax yii ñu yor nii du ay teraanga ay responsabilité la ku ne leen seen liggéeyu yaay daf leen nax responsabilité la te ëllëg ku ci taxaw ci kanam yàlla da nga xam ne wallahi daf laa dénk ko responsabilité ragal leen yàlla bu baax ci jiite bi ngeen jiite askan wi nit ñi sonn nañ lool tey jii ba nëgë ni kenn déggul benn membre gouvernement bu génn wax ci njëg yu metti yi nga xam ne askan waa koy dund kenn déggul njiitu réew mi génn wax ci njëg yu metti yi nga xam ne askan waa koy dund te moo ne askan wi di dund ay coonaaki ak i jafe-jafe ñoo leen doon xeexal ñoo leen doon meral ñoo leen sonnaloon ba ñu toog tey jii ci donkaas gi nekk ci kaw nguur gi tey jii askan woowee leen doon xeexal démb ak barki démb ñooy dund coono yi ñu mel ni nekkuñ fi ñu mel ni kenn yëgul yàlla yërëm ñu yàlla yàlla gindi suñuy njiit yàlla jubal suñuy njiit yàlla na leen yàlla wan dëgg te teg leen ci siraatal mustaqim yaxfirullahu lii wa lakum wa li jamiil muslimin amin. Abonnez-vous pour ne pas rater aucune de nos vidéos. Merci. Askanwi TV, c'est la chaîne la plus proche de vous.